asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaan njabootam ñu ngi nuyu le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts di nuyu le commissaire Demba Sarr maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye ci Pikine ak njabootam di nuyu soxna Ramasila ñu ngi ziar di nuyu soxna Gañ si Gueye bu baax a baax ak Cheikh Thiaw ñu ngi nuyu soxnaam Aminata Gueye aussi di nuyu dëkkandoo yi di nuyu njaboot gi di nuyu Sénégal yëpp yal na yàlla dooli dal ak jàmm ak tawfeex si réew tey dañu ñëw si l'aménorrhée mooy jigéen yi nga xam ne seen règle dafa taxaw soit mosuñu gis règle waaye seen règle dafay ñëw ba si yàgg mu taxaw waaye ñetti mbir nag dafa jaar di sóoraale moom règle bu ñëwul li nga war a njëkk si sone mooy ëmb ñaareel bi mooy kii nàmpal c'est normal que booy nàmpal sa règle mën na taxaw ak ki dem ménopause ñetti ñooñu moom nga war a njëkk a gëstu ki taxaw moom mënatu la gis règle gars yi nag léeg-léeg nga ñëw ne mën nañu laa faj mais wóorul de taxaw moom ba sax ak ménopause moom ñëw na beneen cause bi mën a indi règle yooyu tardé muy retard de la puberté maanaam am na xale yoo xam ne duñ gaaw a li ñuy wax puberté duñ si gaaw a dugg mu war a nekk diggante fukki at ak benn ak fukki at ak ñett nga xam ne sa xale bi jigéen war a commencé gis sport léeg-léeg ñu gis nga xam ne ba 16 ans du ko gis day am léeg-léeg te fekk du dara athlètes yi nga xam ne maanaam jigéen ña sport te tuuti trop mel ni éthiopiennes yi ñoo ñet mën na dal ndax léeg-léeg dañuy manqué li ñuy wax oestrogène ferñeent bu ñuy wax oestrogène te moo war a préparé règle yi pour ñu ñëw kon graisse googu war a joxe oestrogène bu manqué sa yaram mën na di jafe-jafe boo nekkee nitu yaram trop aussi graisse gi ëpp mën na nekk problème kon diggu doom bi daal moo gën am na it ñoo xamante ni dañuy am absence su les caractères sexuels secondaires maanaam xam nga booy dem si ménopause toll si at yooyu mooy fukki at ak benn fukki at ak ñett dafa am lu war ay sopp yoo am sa yaram ñoo xam ne kii kat mi ngi bëgg a nekk jigéen maanaam léeg-léeg ñu gis ni dënnam mi ngi gën a génn léeg-léeg wet yaa ngi génn léeg-léeg mi ngi xaw a soppiku forme ak yeneen bu commencé gis règle bu yooyu ñëwul gisoo si benn caractère mën na nekk nag li ñuy wax anomalie muy malformation am na li ñuy wax aussi le syndrome de Turner kooku bu ko jigéen bu dalee jigéen ji au lieu mu am ñaari chromosome XX benn chromosome lay am muy X kooku dina indi jafe-jafe yu mel noonu bi si topp mooy jigéen yu doon def planning ba arrêté ko boo arrêté contraception boobu mais mën nga bu naan ay dysfonctionnement sérum ba nga xam ne règle du gaaw ñëw foog ñu déclenché ko pour mën a ñëwaat kon loolu mat na xam li ñuy wax stress ak un choc émotionnel ñi nga xam ne dañu dund jafe-jafe ñaa xam ku ñu bëggoon topp génn àdduna brusquement wala ñu jógee si divorce wala dund perte emploi yooyu mën na indi jafe-jafe nit dinay dem ba réglam taxaw fekk li koy indi rek mooy stress boobu kon jar nay bàyyi xel bu baax a baax sécrétion excessive de prolactine bi yóor gi cerveau bi togg bu baree di ko sànni si yaram bi mën na lay perturbation si côté boobu dinay dal nañuy am tumeur léeg-léeg noonu tumeur ma nekk une tumeur bénigne comme une tumeur maligne donc mën na jar na bàyyi xel yenn xeetu médicaments yi aussi boo ko dee jël mën na ba indi perturbation boobu di yokk sa sécrétion prolactine ñu sóoraale ko kon soo ko amee moom léeg-léeg war na nga jigee institut sanitaire ñu xool exactement lan la le syndrome des ovaires polykystiques mu ñuy wax la dystrophie ovarienne defe naa ne gis ngeen temps yi sama publié si vraiment ay cas yu bëri ñu si faj ba ñu yàlla dimbaleen ñu am doom si kàttanu yàlla dystrophie ovarienne boobu aussi boo ko amee dinay téye sa rek da nga xam ne nañ toog ñaar ba ñetti weer duñu gis póot fekk moo ko téye te tant que fajuloo ko pour nga am doom dana jafe trop kon loolu mooy li nga xam ne daal mënoon nañu ko cité xëy na ëpp na fii mais dañuy cité ndi yooyu si mën a téye règle ba beneen yoon kon bu dee tegtal bi nag li koy faj dafay dépendre si cause bi kon mënoon ni rek tegtal bii ngay jël pour règle yi ñëwaat dafa baax gëstu ndax boo nee lii boo ko jëlee mu déclenché règle nit ki jël ko fekk dafa ëmboon day yàq ëmb kon wóorul sax di ko tegtale léeg-léeg li gën daal nit ki dem ñu seet ko ba ñu xam ne cause bii la nag subaa nag ñu mën ko jox une orientation mooy gën a prudent question yi ni ñu indi tey
kii daal nee na moom daal dafa néew kàttan moom daal nee na yëf yi nooy na trop muy laaj nag luy pexe ak lu ko sabab bi nag moom moo jar sax laaj ndax néew kàttan dafa bari fu muy sababoo surtout lekk yi nit ñi dañuy jël graisse lu bari te graisse yi bu bari day fatt sidit bi muy yoon wi ndox mi war a jaar deret ji war a jaar pour am si àgg sa awra bi su fattee nag jafe-jafe lay jur ndax deret ji bu demul érection doo am ndax érection li koy indi mooy deret kon loolu mën na nekk sabab bu njëkk bi kon sàmm sa lekk lu baax la am na yeneen cause yoo xam ne dañu ko defal émission spéciale aussi ñëw si gën ko yaatal mais li ñu lay wax daal comme tegtal mooy wutal persil ak tuuti ngun-ngun nga jaxase ko ak citronnelle persil ngun-ngun ngay jaxase def ko infusion di si jël kaas bala ngay tëdd si kàttanu yàlla dina la dimbali dina yeeyaat cër yi kii daal nee na dafa gént xar mu jigéen waaw lu baax la de xar mu jigéen moom jigéen lañu lay woon rek waaw jigéen la nag boo xamante ni jigéen ju généreuse la ju tabe moom lañu lay woon bu dee sa soxna moom jàppal ni yor nga soxna su tabe ñu leen tàggo fii leen jox naa def seen émission gërëm jërëjëf